asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi la nuyu di leen ziara di leen dalal seen chaîne di ñëw tey rek ci ñeenteelu numéro bi ma leen waxoon ne semaine dama leen di jox secret yoo xam ne pour luy rataxal seen diggante yi la ndax dañ leen di jox ay secret yu bari bu ngeen defee bii bu sottiwul ngeen dem ci beneen ndaxte secret yi yëpp a baax waaye dafa fekk nag ki koy def mu set sell kon tey incha allahu rabbi secret bi leen di jox dina ñëw ci kanam lii nag benn genre istixaara la dinaa ci gën a dellu si waaye secret bi nga xam si ni tey moom la leen di fas yéene jox comme li ma leen faral di wax rek da leen ko def ci anam bu rafet te jub muy aaya bi subhaana lazi saxarana si leen di ñëw incha allahu rabbi muy secret bu am solo boo xam ne jafe-jafe couple yi moo ko tax a jóg ñaar ñuy sëy wala ñaar ñi nga xam ne dañoo bëgg a sëy muy lu am solo nag loo xam ne baax na te itam jafewut incha allah kon li ngeen gis ne seen écran nga xam ne benn seet la boo xam ne si nii si alxuraan la ram lii mu nekk mbir moo xam ne du lu ñuy tatoni déedéet ndaxte lépp lu leen di def da leen koy wan nekkoon dañuy ñëw rek ne leen dañuy seet te seet bi wanuñ leen yoon bi nga xam ne fa leen ko mën a jaaree gis ngeen lii nag si leen koy liggéey bu fekkee ne nit ki dafa bëgg a seetlu yu fi boppam gis nga foofu turam lañ fay dugal ak turu yaayam kese waaw moom loolu lay tekki su ko defee ak baar yi ngeen di gis noonu yëpp mu indi lépp loo xam ne mu ngi si dundu doomu aadama bi laqatu si te nit ki mën koo xam ak jafe-jafe yoo mën a dund yoo xam ne sax dafa war a ñëw si kanam ndaxte yàlla rek moo xam bu ko defee da koy génnee bu dee am na sarax yoo si mën a def ñu wax la ko bu dee am na ñaan yoo si war a def ñu wax la ko loolu làqu tam ñu wax la ko bu dee wàllu diggante la itam si suuf nii dañuy bind turu nit ki nga xam ne moo bëgg ak ki nga xam ne moom lay bëgganteel moo xam dañuy sëy moo xam sëyuñ wala dañoo bëgg a sëy wala lu mënti demee daal même sax ay ñaari nit xarit wala lu mënti doon mën nga koo seetlu xam la moo ne seen diggante bu dee dafa am ay dëddal yu si nekk wala ay séparation wala cat wala lu mënti dem su ko defee da koy génnee ñu mën koo xam waaw da koy leeral ba mu leer naj su ko defee fii nii macha allah mbir mu am solo la dañuy jël turu ki nga xam ne moo bëgg ak ki nga xam ne tam moom la bëgg ñu xool lépp lu ñu si yàlla woon nag ñu wax ko nit ki mi ngi noonu képp koo xam ne daa itoo na ko numéro baa ngi noonu di affiché ci écran bi mën nañu envoyé message wala mu wooñu mu wax ñu ne ñu man kat léegi lii laa bëgg a seetlu léegi lii laa bëgg am si lu leer xam si samay sarax wala xam si samay mbir ndaxte dafa baax doomu aadama bi war nga di seetlu sa bopp xam fan nga toll comme ni ngay demee si médecin bi mu lay xool dafa la bilan si sa yaram yow tam ni nga war a xoolee sa jëmm xool sa yaram dégg nga xam fan nga si toll xam it tam ban yoon nga si mën a jaar pour mën see am solution mën see am ndam solution yi nag mooy sarax yi mooy ñaan yi loolu kese la sarax moom nit da ko war a fonk sax di ko def tout le temps ndax day fànk lu bari kon tey secret bi mu leen di jox tey moo nekk noonu seen écran muy subhaanallazi saqara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin moom ngay bind naa ñëw gën leen ko leeralal si beneen feuille bi ñëw muy aaya bi muy subhaanallazi saqara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin moom soo ko bindee nag da ngay yaatal mimu haza bi da ngay yaatal xaaw haza bi nga yaatal li nga xam ne mooy beneen mooy mii mi ngay gis noonu ak muqriniina bi xaabum noonu da nga koy yaatal su ko defee fi nga xam ne moom laa def vert yi yow mi bëgg na sa tourné si kaw ki nga bëgg tourné na si suuf fii dafa am ku mu ko doon liggéeyal moo tax ma masqué ko mais yow sa tourné na si kaw turu keneen ki ne si suuf noonu ngay def si vert yi kaas bu ne ñaari tur moo fi dugg soo paree nga tëj soo ko tëjee nga lem ko ba mu nekk téere nga ut bopp mburu jël téere bi dugg ko si biir bopp mburu bi ut tuuti lem nga def toqal si biir tuuti lem nga si jël toqal ko si su ko defee nga jël ko nag gas foo xam ne day tooy nga suul ko fa su ko defee incha allahu rabbi su ndebee rek yàlla dana def tawfeex dana def jàmm ak salaam si diggante bu ak mbëggeel boo xam ne si ñaari ñëpp lay dox ku si nekk da nga bëgg sa morom ku si nekk da nga fonk sa morom ku si nekk sa xel dina nekk sa morom muy secret bu am solo comme li ma leen wax rek seet bii nii gis ngeen ko nekkul lu ñuy tatone lu ñuy xool la lépp loo xam ne gis nañ ko si nit ki amul lu ñuy wàññi wala lu ñuy yokk déedéet lépp lu ñu ci gis daal si nit ki ak lu mu mënti dem dina wax ne lii kat lañ ci gis léegi lii moom war a def moo xam wàllu tukki la moo xam wàllu liggéey la moo xam wàllu diggante la moo xam wàllu santé la moo xam nga bëgg dugg si dara lu mu mënti doon daal kon ñu ngi yem fii di leen jox di day suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.